أعوذ بالله من الشيطان الرجيم كاللعين إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على من أرسل رحمة للعالمين سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم ورضي الله عن قطب المكتوم والبرزخ المعلوم مولانا أبي العباس أحمد بن محمد السالم التجاني ورضي الله عن شيخنا التجاني وعن جميع خلفائه وأولاده وذريته وأحبابه رضوان الله تعالى عليهم أجمعين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ñi leen di ziyaare waat di leen nuyu di ñaan yàlla waxtu wi ñuy wax ak yéen yàlla na fekk ñëpp nekk ci jàmm ñi ngi jaale li xew fii ci réew mi te mooy accident boobu am yoonu Kaffrine jàpp Tamba di ñaan yàlla képp ku ci faatu yàlla na yàlla yërëm ko xaare ko aljanna ñi ci xaw a tawat ci seen yaram yàlla na yàlla yëkkati leen ci barkeem bi sallallahu alayhi wasallam ko defee chauffeur yi góorgóorlu rek ñu bàyyi xel yoon wi xam ne jamono neexul. ñi ngi nuyu bu baax Thierno Mouhamadul Bachir nga xam ne mooy xalifa Cheikh El Hadj Omar fii ci Sénégal ak li ko wër ñu ngi koy ziyaare bu baax di ko nuyu di nuyu njabootam yépp bàyyiwuñ kenn di nuyu Cheikh El Hadj sëriñ Babacar Sy Mansour nga xam ne mooy xalifa Cheikh El Hadj Malick radiyallahu taala anhu di xalifa général de Tijane di nuyu tamit suñu wasila suñu sëriñ di Thierno Ahmed Tidiane Ba bu Thierno Alhaji Mamadou Saïd Daaka Madina Gounass ñu ngi koy nuyu di ziar mooy suñu sëriñ mooy suñu wasila ci tariqa Cheikh Seydi Ahmed Tidiane ñu ngi koy ñaanal yàlla bu baax. ñu ngi nuyu nag Thierno Cheikh Makki bu Louga ñu ngi koy ziara di suñu sëriñ di suñu soppe di suñu xarit ñu ngi koy ñaanal yàlla bu baax a baax macha allah. gis nañu taxawaayam ak liggéeyam bi muy defal maamam ci adduna bi yëpp ñu ngi koy ziyaara bu baax ñu ngi ziyaara Cheikh Mouhamadul Kabir ñu ngi koy ziyaara di ko nuyu ni ma koy waxee bés bu ne lii yëpp ginnaaw yàlla moom la moo ñu ko yombalal moo ñu jàppale ci émission bi. ñu ngi nuyu bu baax suñu xarit suñu soppe Serigne Babacar Diop macha allah nekk fële ca Kër Massar di jàmbari l'islam di jàmbar ci tariqa Cheikh Seydi Ahmed Tijani. yàlla na ko yàlla jàppale macha allah mi ngi liggéeyal diine l'islam mi ngi liggéey ci tariqa bi lu yéeme yàlla na yàlla gën koo jàppale ba fa mu ko bëgg a àggale yépp yàlla àggale ko fa suñu soppe suñu sëriñ suñu xarit suñu cheikh suñu lépp macha allah bàyyiwuñ kenn ni ngi nuyu mboole mbokki taalibe yi ak soppe yi. ñu ngi dellu si waat ci émission bi di Safinatu Saada nga xam ne suñu maam Cheikh El Hadj Omar moo ko liggéey def ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci defin goo xam ne yaatu na kawe na màgg na rëy na def ci xam-xam boo xam ne képp kuy boroom xam-xam boo ko yëree siggi nga wane ne kii def lii boroom xam-xam bu mag la ci àddina bi yépp nag ci nit ku ñuul ak nit ñu weex. maa ngi koy wax ci émission bi passé Cheikh El Hadj Omar du jihaat rek moo doon yitteem waaye def na ci xam-xam loo xam ne boroom xam-xam bu ko yër gis nga ne lii de maa ngi koy dóor a teg bët wala lii de benn ñoo ko def ci àddina bi ba wax naa ci émission bi passé borom rawdu sama il la mu ca wax naa ci Ahmad ibnu Baddi la mu ca wax nga xam ne ay naar yu xes pecc la ñu woon nga xam ne waa wallaata yi waa sinqit yi nga xam ne ay naar lañu yoo xam ne kenn werantewul seen xam-xam ba suñu magi réew mi jaxasoo woon nañu ak ñoom wala jaxasoo nañu seen doom yi ci xam-xam radiyallahu taala anhuma. boo ñëwee fii ci Sénégal it ku mel ni Cheikh El Hadj Malick wax naa mooy taalibeem bu mag bi Cheikh El Hadj Omar bu dee am na taalibe bu mag boo xam ne moo jiitu ci taalibe yi kooku mooy Cheikh El Hadj Malick radiyallahu taala anhu gis ngeen ci diiwaanam bi qasida boobu mu def ci moom di seede xam-xamam di seede njàmbaaram Cheikh El Hadj Malick di seede Cheikh El Hadj Omar kenn la faridu asrihi nga xam ne kenn la ci jamonoom nga xam ne li am fii yépp ci Sénégal liggéeyama Cheikh El Hadj Malick di ko seede doomam bu tedd ba Mawlana Cheikh Sidi Aboubacar Sy ibnu Hadj Malick ibnu Ousmane gis nañu la mu ca def ci ay qasida gis nañu nit boroom xam-xam te xam ngeen ne Serigne Babacar Sy kenn werantewul xam-xamam boo yëree diiwaanam nga xam ne kii xam-xamam jéggi na dayoo
waaw jéggi na dayoo borom xam-xam bu mag la woon borom xam-xam bu jéggi dayoo la woon borom wa innani qad kuntu min ahli ndari wa maskani la daari andari wa haysuma laqitu minhu wahida yaqulu mais et bien yakunu sahida ajj la daa widaihim maarufu min baynihim noono maarufu il faut muallifun bila ajal siisi wii la da taqiqi qawlin wa amal wa zaaka daabun musbitun maa paska wa saddidil hadis la lafzu eska radiallahu taala anhu nga xam ne xam-xamam jéggi na dayoo moom Sëriñ Babacar Sy radiallahu taala anhu gis nañu qasidam boobu mu tëggee ci al cheikh alhajj Omar ibnu Saïd way uaani bi sawqin lam adal fihi faniya taxayartu min alluqi alladi kaana haadiya laqad sahidtu wallahi kaana sahadatan maariku fi'li nuuri ma zaala baqiya ba ila axirihi nga gis xam la mu wax Cheikh Hadj Omar wax nañu ne xasida bii sax nee na damaa tawatoon man Serigne Babacar Sy tawat bu ma xaw a jaaxal tawat bi jàpp ma lool nee na mel ni dañ maa wax ni boo woyee Cheikh Al Hadj Omar wér nee na ma woy Cheikh Al Hadj Omar ci saase ci xasida yaa iya bi nee na ci saase ma wér. am na xëy na émission bi laaju ko ay manaqib moom Serigne Babacar moom Cheikh Al Hadj Omar yu ñu def ñoom ñaar ci ay ndaje seen diggante donte bokkuñu jamono yu yéeme bu amoon jot dinañ ko fi nettali bu soobee yàlla ñu xam ne borom xam-xam yi sax nangul nañu ne Cheikh Al Hadj Omar faridu asrihi la woon. ku mel ne xalifatul Hadj Mouhamad mooy kan mooy maam Khalifa Niass radiyallahu taala anhu doomu Alhaji Abdallahi Niass al Kawlaxi mi nga xam ne mooy borom qaala al Ubaydi Kawlaxi Ahmadu moom maam Khalifa radiyallahu taala anhu kenn werantewul xam-xamam déedéet kenn werantewu ko addina bi yëpp seede nañu xam-xamam koo xam ne boo demee ca Égypte ca al Azhar ca mboolem université yi nga xam ne dañuy jàngale langue arabe wax nañu ne moom la ñu gis ñi dàq bindi qasida way moom maanaam poète yi gën a màgg ci addina bi moom ca la bokk. bu nekkul première mooy deuxième wala troisième kon wax nañu ne première deuxième troisième loolu mooy première rek deuxième ak troisième première bu ñu rafetal la rek. moom maam Khalifa Niass gis ngeen téere bi mu bind kibritul ahmar diwaanam bi boo ko yëree kibritul ahmar fi madhi cheikh al qutbil akbar nga xam ne ci Cheikh Tidiane la ko way xëy na boo demee ci biir way na ci Cheikh El Hadji Malick way na ci Cheikh El Hadji Omar al Fouti radiyallahu taala anhu li may bëgg wax mu nga ca diwaanam boobu niltal marama bi madhi cheikhina al umara xalifatu man li diini qad amara bahru sariati bal hum xaqiqatu bal min nuurihi amma fi l ardi wastahara ba ila axirihi ñoom ñii ñoo seede xam-xamu Cheikh El Hadj Omar ak wilaayam ak nekkam njàmbaar kon ñii bu ñu seede kenn waxalewu ko Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu taala anhu ci minanul baaqil qadim ci Cheikh Mahamadul Bachir Mbàkke radiyallahu taala anhu ibnu Seyxul Xadim mi ngi ciy nettali bi mu àggee ci bi muy nettali Cheikh El Hadj Omar di am yu muy wax ci moom mu ne bokk na ci Cheikh Ahmad Bamba moo wax ni dégg naa sama baay Mouhamad al Habib ñu gën koo xamee ci Mor Anta Sali Habibullah nee na dégg naa Cheikh Ahmad Bamba moo ne dégg naa ci sama làmminu baay nee na Ibrahima al Wallaati benn naar la woon boo xam ne boroom xam-xam la woon boo xam ne kenn la woon ci Mauritanie mu ne dégg naa mu wax ci baatam mu ne musuñoo gis suñu bët yi musul tege ci nitu yàlla wala ci sëriñ wala ci boroom xam-xam bu mel ni Cheikh El Hadj Omar Cheikh Ahmad Bamba nee na dégg naa ko ci sama làmminu waajur Maam Mor Anta Sali yépp seede nañu ak yeneen i mbind yoo xam ne yëre guñ ko wala yi nga xam ne buñ ko yëroon fëtt na ak yi nga xam ne gisaguñ ko yépp nga xam ne Cheikh El Hadj Omar kenn du moom radiyallahu taala anhu yàlla nañ ko yàlla fayal. Cheikh El Hadj Malick radiyallahu taala anhu ku bëggoon Cheikh El Hadj Omar la jeexoon takk ci moom wallahi xëy na émission Safina bi rek kon dinañ ci indi yu yéeme seen diggante. ala inna fardan kaana milaaduhu sana wa amma alwara id kullu bad'in lahu sana wa amma bihi naf'un wa qad abtalu sana ahaqu ibadallahi bil madhi wassana habibun safiun lissadaidi yuhba'u ba tey ñi ngi ci xarfu alifu mooy hamziya ñi ngi ci xaraf boobu Cheikh El Hadj Omar ba tey mi ngi ci yonent bi de tey suñu dar su mu ne ala inna fardan
alaa waawee inna fardan ki nga xam ne mooy fardu bi maanaam mooy kenn ki ku wéet ci maqaamam ku wéet ci martabam kenn fekku ci ko si. boo nee adjudant di nga gis junni adjudant ci réew mi boo nee commissaire région boo dem di nga fa fekk commissaire kon commissaire wéetul adjudant wéetul boo nee capitaine junni capitaine mi ngi ci réew mi région boo dem wala camp militaire boo dem am na capitaine bu fa nekk kon capitaine wéetul am na ku ko wéetali ci capitaine am waaye nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag mooy général ba kenn rek lay doon. mu ne ala inna fardan ki nga xam ne mooy fardu bi ci maqaamam donte sax fardu maqaamatal fardaniya yàlla rek moo ca toog mooy yàlla rek mooy kenn ahadul ahad mooy moom kese mooy kenn la moom yàlla waaye nag yàlla ci kennam gi dana ca kennal de ci ko xam yàlla kennam gi dana ca kennal yàlla kennam gi dana ca kennal nga xam ne kenn képp la loolu la defal yonent bi sallallahu alayhi wasallam donte àggul nag ci kennu yàlla kenn du fa àgg. wa hayyun qabla kulli hayyin wa hayyun ba'da kulli hayyin lam tarisal xayaata min al hayyi ku mënul àgg foofu mënoo àgg ci kenn yàlla gi te mooy dund goo xam ne du jeex mukk te loolu yàlla rek ko am moo tax moom rek moo kenn ca kenn googa. Siraaji Omar nee na ala inna fardan naka fardu bi mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam kaana milaaduhu boo bëggee xam bisu juddoom mu ne sana nee na bisu altine la donc mu sana mu ne bisu altine la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam judd moo tax altine lu màgg la ci ku ko xam lu foor la ci ku ko xam wax na ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na woor bisu altine même bu ko mosaan bu fekkee daaw ko tegale altine bu ne mu woor waaye daan na woor bis boo xam ne buñ ko yëree dañuy fekk bisu altine la. sahaaba yi laaj ko ne ko waaw yonent bi lan mooy sabab ngay woor seetlu nañu bisu altine yu bari da nga koy woor mu ne ndax ca laa juddu. wax nañu ne loolu mooy gàmm moom moo ko njëkk defal boppam ñu naan gàmmu bidaa la te xamuñu lan mooy bidaa ndeysaan. nee na wa amal wara yonent bi sallallahu alayhi wasallam jiite na alwara mbindee fi waaw yow ma alastu bésu alastu bis bi yàlla ne alastu bi rabbikum waaw ki njëkk wax balaa kay kooku moo jiite mbindee fi moo tax mu ne amal wara nekk na imaamu mbindee fi jiite leen te bu ëllëgee it moom moo leen di jiite wa taqaddamta lissalaati fa sallu kulluhum muqtadin wa anta al imaamu sallallahu alayhi wa sallam iz kullu badihun lahu sana sallallahu alayhi wa sallam nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jiite na mbindee fi te amul ñaar lahu sana amul deuxième moom képp la moom moo jiite ñépp xam nga nit société boo gis am na première ak deuxième yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amul deuxième kenn rek la comme ni ko yàlla nekkee kenn te yàlla amul ñaar yàlla kenn rek la. wa amma bihi yàlla nee na Cheikh El Hadj Omar nee na yàlla lu mu namm ci loolu mu nekk naf'un njariñ de waqad abtalu yonent bi sallallahu alayhi wasallam yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàq na maanaam al batlu yàq na as-sana jamiul asrak ñi nga xam ne ay wëy bokkaale lañu yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàq na leen. axaqu yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo gën a yey ibadullahi ci mbooleem jaamu yàlla yi bil madxi ci way wasana ak tagg ak kañ ak way kenn yayoowu ko ku dul yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaw ndax képp koo xam ne yër nga ci moom di nga fekk ci moom loo ko xeebee wala di nga fekk ci moom loo ko rusee wala di nga fekk ci moom loo xam ne buggul kenn xam ko ku dul yonent bi sallallahu alayhi wasallam képp tey suñu maam jooju moom kese. nee na habibun yonti yàlla muhammad mooy soppeb yàlla bi de mooy soppeb yàlla bi safiun mooy ramm bi de mooy ramm bi nga xam ne li sadaa idi bisu jafe-jafe ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam bis bi nga xam ne bisu jafe-jafe la moom képp la ñu yaakaar yuhba ak bis bu nëbb ba xam ne kenn xamul bis ba kañ la yàlla rek ko xam. Cheikh El Hadj Omar nee na bés boobu bésu jafe-jafe bi ak bés bi nga xam ne bi ñu nëbb la kenn xamul mu ne yaakaaruñ fa kenn lu dul yonent bi sallallahu alayhi wasallam yonent bi képp lañ fa yaakaar bu yonent bi ñëwul du baax aadatu hubba rasulullahi ma'sirati li kay ulaaqiya loolu la Cheikh El Hadj Malick wax
fi axiri zulami aw fi awali zulami. nee na préparé wu ma dara man Cheikh El Hadji Malick dara préparé wu ma ko lenn rek laa préparé mooy bés bi nga xam ne mooy lëndëm gu mujj ga te mooy lëndëmu biir bàmmeel. mu ne kenn rek laa fa yaakaar mooy sama cofeel gi ma am ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Cheikh El Hadji Malick mag ñi dañoo bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga xam ne ñoom Cheikh El Hadji Malick ci Cheikh El Hadji Omar la ñu royee bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam. dem na ba ne wa laysa li amalun alqaaka ya amali si wal mahabbati wa taadimi wa salami. man de sama koor yi yaakaaruma ko sama jaamu yàlla yi yaakaaruma ko sama aj màkk gi ma aj de bi may aj tànk laa def dugg ay bateau ay war waay di wàcc ba àgg ma di mën na war a def fa ñaari at wala at ak lu teg ma ñibbisi. mu ne man Cheikh El Hadji Malick loolu yëpp lu muy foor yaakaaruma ko lenn rek laa yaakaar mooy cofeel gi ma am ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. yàlla nañ ko yàlla fayal. moo tax Cheikh El Hadji Omar nee na axaqu kan moo gën a yey ibadullahi laaj la axaqu kan moo gën a yey ibadullahi ci mboolees jaamu yàlla yi bil mat yi ci ñu koy woy wasanaa ci ñu koy tagg kan moo ci gën a yey. Cheikh El Hadji Omar nee na maa koy tontu kooku ki ci gën a yey mooy Habibullahi mooy soppe yàlla bi de moom mi nga xam ne safiun mooy ajiram muñu li sadaa idi bésu jafe-jafe ba ak bésu dëgër ba. mu ne ahfaa ak bés bi nga xam ne yuxba u mooy bésu nëbbu ba nga xam ne yàlla rek moo xam bés ba kañ la. mu ne yaakaaruñ fa kenn de yonent bi sallallahu alayhi wa sallam képp lañ fa yaakaar. kon yàlla nañ ko yàlla fayal radiyallahu taala anhu. ñu ngi delluwaat di nuyuwaat mboolem mbokki taalibe yi mbokki soppe yi ci addina bi yépp rawatina soppe Cheikh El Hadji Omar radiyallahu ñun lu ñuy sopp ci ñun amul waaye bu ma nee soppe yi mooy soppe Cheikh El Hadji Omar yi. ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen wax ne moom rek a jar a sopp moom képp a jar a sopp yàlla nañ ko yàlla fayal radiyallahu taala anhu wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. yàlla defuloo kenn luy